Njaboot gi baa ñu si jàmm. Alhamdulilah naka liggéey bi nag. Walla. Si jàmm naka yëngu yi nag. Ndeke weeru koor baa yéen a ngi si kawam. Yéen a ngi góorgóorlu bu baax rek. Alhamdulilah. Yaa ngi woor. Sa kanam gi daa ngi woor. Yaakaar ma ne mi ngi woor. Kanam gi ñu mel ne lool. Waaw yow dafa tàng xaw a tàng de moom. Koor gi moom daanaka moom. Mais yàlla baax na weer la rek. waaw maa moom yàggul de. waaw boo xoolee li toog di ko lekk ak naan. boo xoolee day xaw a yéeme. waaw weer rek nga si jëlee weer rek. waaw yàlla baax na. yàlla baax na waaw koor moom daanaka moom la loolu moom. yàlla baax na. koor moom mooy loolu. ak ñëw yi. waaw rek ñu waroon fee moom ah macha allah di. comme est-ce que amul borom yooyu loolu amul borom bu demul jàkka moom borom am fa moom wax dëgg yàlla moom. demul jàkka moom. ah xale ba fekk te mu toog. ay waaw. moom tamit. Badou. kooku moom sama lekk la moom wax dëgg yàlla. yéen ñaa ngi dégg nga bëgg a dégg. moo ko war a yoroon nag yow daal. faaw de boo xoolee rek nga xam affaire nu mu demee. waxtaan bi jubóo rek. waxtaan bi jubóo moom ay kenn yi. jàmm naan foog waxtaan wóor fi am. waaye moom sama waay la moom xam naa damay bàyyi moom rek ma seere ko. non après seen waxtaan. sama gars yi nga xam naa rek après seen waxtaan dina ma ko. ma jël rek. booy waxtaanee mu jubóo rek après moom may kenn yi quoi. dina ko seere. doon waxtaan dañ seere loolu. dinaa ko seere. météo. kaay xam naa damay jéem a bàyyi moom. waaw. bàyyi ma moom rek xam naa li ma la wax. xam naa yow bu ñu waxtaanee dañ jubóo. bàyyi yow tegal ko baaraam rek bu ñu waxtaanee dañ jubóo. kaay waaw yow ma ko. xam naa li ma la wax. ku ci gën a yor daal. mën naa la bu dee yor moom yow ma ko rek. waaw yaa ngi ci jàmm. sant alhamdulilah. kan naka yitee. sant yàlla. la an sa waa ji. soxna si nanga def yow. yaa ngi ci jàmm ba. yaa ngi ree de waaw man de moto bi dina ma rey rek. moom kay. an sa waa ji mu ngi ci biir. waaw mu ngi ci biir. moom laa seet si woon tey de. xoolal leen ma jàmbaar ji nag. waaw gars yi dañuy door moom. xoolal leen bu baax. ok bye. salaamaaleykum. salaamaaleykum. sa gaay tey de waay fay rek jàmm bu baax yéen a ngi toog de mel ni de enjoy seen enjoy yéen yow sa biir rafet na rek du mu demee nii waaye gis nga ne bii ne yow man xanaa ba kaa ci kaw rek nga bugg ani bi waaw noonu la demee yow ma kañ laa koy am léegi rek liggéey dama ko may ma kañ laa koy am yow ma xam naa yàlla dara tàjju rek nga fi liggéey dama koy may daal fan liggéey naa fan moom damaa defe de waxtu ma yàlla tàccul waxtu wa daa mooy déedéet xaw ma daa gaa nelew xaw ma waaye daal affaire jaaxal na ma yàlla dina la yàlla dina ñëw dina tax maa xam ne daf dund ba toll nii ma toll dañ ci ma jabar yor ma xaalis benn jakarta kese la am xëy na daa tàcc mu rëy xëy na daa tàcc mu rëy déedéet daa tàcc waa xëy déedéet waaw man dama wax loolu sax man ki ma romb fii waaw yow xale boobu yow kooku salam la waaw kooku sama rakk la
kooku di tax naa ko sagar moom. lan kooku kay ah amul borom. comme kan amul borom. foofa kenn du fa se foofa ban borom kan moo fa nekk. am na borom de. dégg am kenn na am na ñu leen jiitu. am na ko fa jaar sànni fa kàddam. waaw am na ñu leen jiitu. kan ñoom ñaar daal ñu ngi xëccoo an kaa léegi daal yow man laa ko ma nga naan ñoom ñaar ñu ngi xëccoo comme que ñoom ñu wóor ñoom bàyyi ñoom ñaar dañu waxtaan bu jubóo waxtaanee bu jubóo an kaa woon ku gën a yomb soo ba maa mi ñëw maa la rek moom xolam da ngeen di dem laaj kan la si la. léegi yéen a ngi bëgg mbir yi moom bu naree am xëccoo man moom yoruma waaye wax di fa yàlla moom bu naree am xëccoo may dem yéen ñaari nit nan la ñuy andi ba pare di xëccoo kenn xëccoo mën naa bañ a ñii bokkuñu ko bëgg rek non moom absolument ni mu waroon def moom sa ñun ñaar kenn moo ko si waroon bëgg kenn ki di ko jàppale. may wax leen yéen ñaar mën ngeen di xëccoo kenn nit loolu xam ngeen loolu yow mi magam waroo ko nangu parce que yow ñoom ñaar noonu la ñuy andi ba pare di xëccoo kenn loolu mooy wane ni ñoom bëgguñu loolu du yoon de moom loolu bëgguñu du yoon waaye moom mooy choix xale bi mooy choix loolu man nag fi mu toll nii man yaayam la xam daal moom mooy choisir parce que yow bu fekkee ne dañ laa bokkal bu fekkee ne dañ laa bokkal ba ñëw fii nga bëgg leen a may doom boo leen mayee booy bi ci erreur nga nekk non non yow waxuma ak yow man yow damaa wax ak yow xaw ma may wax ak yow man damaa am lu may wax ak yéen parce que kii moomul xale bi. yow xamante nañ de. xale bi mooy bëgg. yéen projet dam ngeen nekk xale bi man daal di leen di wax baax na boo bi da ngeen koy bay ak man da ngeen koy bay ak man baax si koñ bi yow. parce que ñaar ngeen ko xëccoo ñaar baax na ban waru ngeen ko xëccoo ay xale yu ndaw lan nag. waaye waaye may dem na sama jàmm xale ba ci xale man ngeen am bokk yéen yow moom moom moo ñu fekk nag. man man ngeen di fekk de waaye ñun ñëpp dañ caa tombé yow dégg ma fii yow la dégg. bu am saytaane seen yaa ngi nii dem. sa balas bi dem sa sikkim baa ngi nii sayam. bu ma la xamee ba léegi benn biir bi ngay sol yow bu ma la xamee ba léegi benn biir bi ngay sol. noonu la yàlla may man damaa ñàkk tabu ko xale bi moom mënoo ko waaye jël yéen moom fii dañuy ngeen nekk jàngal mel ni nekk toog fii. da nga yaakaar ne yéen li ngeen nekk fii xale bu ndaw bu xonk li ma dee paay màgget yi. xale bu ndaw bu xam tur nan la day ñaari konkol yàlla jël naan da ah jeex na say bari jeex na dafa nga toogi. yow loolu maire bu ko nangoo sax xam ne yow moom saytaane bi yow dañ laa ko xam naa ko man dama seetaane dama seetaane waaye man la dëgg xale bi moom doyul paay dara man l'essentiel wax ji du bari man l'essentiel wax ji du bari wax ji du bari li am mooy comme que yéen xam ngeen kan moo ko ci bëgg yéen ñaar bàyyi leen mag booy bi ndax la bàyyi ngeen mag booy Wow, lu xew?